Tubaarkalla. Alhamdulilah. Tubaarkalla. Alhamdulilah. Yéen ci coono yi ma. yaa ngi wàññi. ah oui waaw wax moo ngi nekk alhamdulilah kii wane na lool maa ngi doon wax nga dëgg de noonu la de moom mooy laay woo oli kii wane na bu bëri di jëf waaw loolu ci gën a kii wane mooy tax mu doon laay woo wax daf mos doon ko min xóot turhibuuna bi aduwwillaahi ji feeñ na ñu ba ñii de moom irhab la ñu mën a dana leen ragal la turhibuuna bi aduwwillaahi wa aduwwukum ndax fu mu gën a tumuraanke la gën a yéeme waaw li fi ñëwoon ci ah ñëw nañu fi waaw te xaw na tëkk lool ah day toog dañu moo ci dàq ñu leen daal ku gëm yont bi daal ngeen gëm yont yëpp dama nga ren ku gëm yonent yi rek gëm yont yëpp waaw maanaam nag diine yi nag moom wax na ñu leen ci dara lakum diinukum waliya diin diine daal ñu ci doon jéem a yokk ay yëpp ñu leen daal diine yi daal moom boole jotuñu dara gëm yont yi dara lakum diinukum waliya diin waaw daal ñoo xam ne duñ déggee dañ ko déggee noonu waaw dañ ko bëgg a déggee rek bëgg a yamale diine yi bëgg a baaxal leen diine yi diine diine yi ku gëm yont bi daal dama gëm yont yëpp naan farfu lenn ku dafa gën a dina si dee ah loolu de moo leer nañ waaw sana wàllu diine yi da nga ne moom la kon diine waaw diine waxuñ ci dara jéem a kii daal diine daal waxuñ ci yont daal la ñu wax yaa ngi nga dégg wax nañ neenu dëgg kat wala dégg nañu dëgg waaw sana dañ ko yebal si koo xam ne kii ci laab bi la ah jaww la bàyyi ko la jóge waaw taxawal doon jéem loolu tontu de waaye ku bokk ak ndax dañuy bëgg rek kuy maroo naan diini yëpp waaw waree diini yëpp benn lañ nag yont yi daal lañ wax yéen ku gëm yont bi daal da nga gëm yont yëpp dëgg la dëgg la dëgg la waaye na fa rek bay naa di ñu sëdi daal nag ñëpp daal ci ne ci tabi waaw waaye wàllu diini yi kiwuñ ci daal jéemuñu ko boole jigéen déedéet leer nañ waaw sana lañ ci jëlee leneen seen kilifa dañ ko xam waaw sana loolu sax moo am solo lool waaw noonu leen ko waxee rek dañ ko waxee noonu waaw sana kuñ mën a fexe ba sërxal la nag ci mel noonu rek dañuy daal di waaw daal di bëgg a boole di ko wari di jéem waaw génee bokk déedéet bokk te yeneen yi déedéet bokkuñu mbir bokkuñu moom nga ko xaajalee nag moom daa yëngu te xamee noonu li nga day yaari
yaar yi jege bokk waaw ndekete yaar yi jege bokk fekk nag ñoom foofu la ñuy fiir ñu bare rek quoi ay diine nag moom jotuñu dara ci ñu xaajale seen diine seen kii waan la wala lu di gindew nag ñoom moom la ñuy def dañuy jéem a wane ne bëgg jaxase yëf yi ñu ne daal gëm nañ julli daal gëm nañ yàlla waaw loolu nag la ñuy naxee ñu bari de waaw daal gëm nañ yàlla daal gëm nañ yàlla fekk nag moom gëm yoon bi waaw yoon bi wàcc rek julli ñu gëm nañ leen wax dëgg daal nañ leen di gañe wala mooy noonu ku loon amana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi naa nu farriqu bayna ahadin min rusulihi dañ leen daal di gañe bi saa si te ñoom nag mënuñoo wax loolu nag nanguñu wax loolu sax dañoo xaajale ñoom dañoo xaajale torka li nga leen ko moom kon kuñ sërxal ba dugal ba nga nangu baat boobu rek lañ soxla ci xam ne mënee su ko fii de waaw taxul ñu jéem ci xalaat daal baaxal waxee daal waaw yii ku leen wax dëgg ñu xam ko rek ku leen wax dëgg ñu xam ko rek waaw ñu war a gëm nañ yàlla di wax noonu fekk at yii yàlla bu sotti nga gëm yàlla ko sottiwut dañuy naxi jiitu ñi waaw dañ gëm nañ yàlla gëm nañ nanga fekk gëm yàlla ko sottiwut la yàlla wax ne yeneen te yëpp gëmoo leen waaw kër gi de mbir nañ bu baax a baax naa ñoom barkala moom la rek démb ala ma tam nga def ci ngeen ak léemaa ngi ci kër gi ndimbalu yàlla seen ndigal lay tax gars yi maanaam kër gi ne man dañ ko mën a wax ci yàlla ak seen ñaan ñoo la daa wax rek tur yàlla daal ñu gën a rus ñoo la daa waxtoo ne daal yàlla daal daal ñu gën a rus lu sant waaw nga dëgg rek am na moom it dara ji taal bi rek ni ngeen mutu tudd ci taal bi rek ci wàllu gaa ñoom ñu ko def sax dañ am rëcc ndax da nga xam ne bii moom ndamul islam la ndamul islam dañ koy jëf ba nag sax ko seetlu waaw